maaleykum sama gars j'espère que vous allez bien dund gi dina wàññeeku lii du say kaddu ministre bi ñu dénk wàllu commerce ak industrie moom moo ne mu ngi waxtaan ak commerçant yi ak importateurs yi du yàgg dara dund gi lu ci bari danañ ko wàññi bu dëgër loolu la wax. Mababou Diagne nee na jiwu wi danañ fexe ba mu yegg ci baykat yi directement moom mi ñu dénk ministre wàllu agriculture nee na jiwu wi dana yegg ak engrais bi am na ñu bari ñoo xam ne état bi daf leen a yoro leen xaalis. fay nañ leen lu war a tolloog 36 milliards suñu pétrole bii ñu am fii ci diggante Sangomar Jifeer Dionewar Bassoul mooy dig-digalu géej googu danañ tàmbalee tànk barigo yu jëkk yi fii ak ñaar fukk mbaa fanweeri fan les premiers barils de pétrole lay sama xol bi seet na waaye waaw fa tàng kay mooy Bah Diakhaté defeere nañ ko imam Cheikh Tidiane Ndaw moom yoon da ko fekk këram Castor kër ñaareel ba dig jàpp ko yóbbu waa APR nag yëngu APR yëngu gën yëngu nag mooy Abdou Mbow Seydou Gueye Papa Malick Ndour waaw def défense mbaa yoon dina doxee nday ji Cheikh ji yoon la ñoo amoon cëri si mbee mbaa du fi amaat taskatu xibaar yi bind daal ne Azoura Fall porté nañ ko plainte Bah Diakhaté porté nañ ko plainte mbala yoon ndax dina ci def traitement bi war attention question dañu def benn analyse maanaam xeeti sinébar drogue yi réew yi di utiliser Sénégal moom yamba bi du ko jaarale ñun daal ndagate yamba moo nekk suñ première drogue 150 doomu Sénégal ñoo nekk ci désertu Niamey bi di sonn lool Ousmane Sonko recevoir na démb ambassadeur France ba moom Ousmane Sonko rectorat bu université Cheikh Anta Diop nee nañ waxuñ leen woon loolu ba ñuy jël saal bi du fa am wàcc yamba ji rek ba suba